Edouard Dimle ngok Gora Sock ngok Edouard nuyu naa la Arif Gadiaga génn na ndeysaan Laye Ñombor ngok Laye Ñombor ngok sama xarit ndeysaan Laye ngok ah waaw ay waaw Yaram Gueye ngok à Cissé léegi mbër mi wàcc de il est 18h17. Teel ma. Edouard ngok sabde la ilaha illallah il est 18h08 Franc génn na Franc le démolisseur des Parcelles est sorti le démolisseur des Parcelles l'homme 13 combats 13 victoires l'homme 13 combats 13 victoires mu may feccal oh le démolisseur la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan Pampay ndeysaan oh Frankie Yaram Gueye Frankie Momo le démolisseur des Parcelles 13 combats 13 victoires la ilaha illallah béjjën bi la ilaha illallah kii ñëwul pour maye loo wax yow rendi la ilaha illallah oy Frankie ngok oy yegam yoy Frankie ari Frankie ari jël na béjjën bi ay mo ngi ñami la ilaha illallah mu ngi fudu oh mu ngi fudu baf mu ngi yëngal la ilaha illallah topp naa ko la ilaha illallah Domina Edouard Dimle Domina
yemuna lay ñombar ay asal góor rek borom bi dama koy rendee ginnaaw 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 ay waay yop pop tag leen ngeen ñëw mooy ñambi rek di taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place mënul taxaw benn place Papa Gueye